yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim, wa sallallaahu alaa sayyidinaa wa mawlaanaa Muhammadin al-amiin wa alaa aalihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliiman. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen siyaare fii ci atub sëriñ Ibrahima Seye, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér ba li mu nam ma liggéeyal sëriñ Touba lépp mu def ko ca nam ko bëggee di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi boroom ëtt bi muy Cheikh Mouhamadou Mourtada moom Cheikh Mouhamadou Fadal ak ay rakkam soxna maam Faati moom Cheikh Mouhamadou Fadal ak Cheikh Mouhamadou Yeddaali moom Cheikh Mouhamadou Fadal. ñooñu ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax di siyaare it sëriñ maam Sorol Seye mi nga xam ni mooy xalifa sëriñ Ibrahima Seye. bis bii nag muy bis bu rëy ci ñun te mooy bisu fukkeel bi ci weeru koor ñu baaxoo ko jël ay addiya yoo xam ni yóbbu ko ca jumaa ja, ndax sëñ Ibrahima Seye ak njabootam ñëpp da leen a delloo ci sëriñ bi. jumaa ji it am ci cër bu rëy rëy ba soxna jumaa mi nga xam ne moom lañ koy defal jumaa ji la ko tudde ànd kook waa kër sëñ Ibrahima Seye gi yëpp. xam naa loolu sëñ Moustapha dina ci dikk ci jeexaltalu jotaay bi. tey nag ñu bëgg a waxtaane ci bis bii nii sëñ Ibrahima Seye. sëñ Ibrahima Seye bokkoon ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba. Serigne Touba def lépp ci moom muy Serigne Touba nag mag ñooñu nga xam ne ñoom la àndaloon yar leen daa bokkoon ci ñi nga xam ne ñooñu la doon feeñal liggéey bi nga xam ne moom la doon def. ndax dañuy wax ne sëriñ bi ci ñett yii ci liñ ko mën a xamee ci la bokk, mooy ay mbindam wala ay jëfam wala mag ñi nga xam ni ñoom la defar. te mag ñi mu defar nag sëñ Ibrahima Seye da cee bokk. moo tax waxtaan wi ñu ci ànd ak sëriñ Ahmadou Mouhniyan di doom ci sëriñ Innam na Abdillahi ak sëriñ Xatfaaka Kabla di doom ci sëriñ Haynur Rahmati. kon su ngeen déggee tur yooyu rek tur yooyu doy na sëkk ci xam ne kan mooy sëñ Ibrahima Seye. waxtaan wi nag buñ noppee ci waxtaan sëñ Ibrahima Seye gi sëriñ Moustapha Ndiaye di doom ci soxna maam Faati moom Cheikh Amadou Fadal moom soxna Juma dinañu dikkal ci lenn rek ci luñ mën a xam ci soxna Juma bu soobee yàlla ak it lii ñu nga xam ne moom la ñuy def ci bis bi lépp bu soobee yàlla moom dana ci dikk. kon xam naa waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy waxtaan ci sëñ Ibrahima Seye dañ koy tàmbalee ci sëñ Ahmadou. dañ ko fas yéene doxale nag mooy dañ koy def ñetti wërngël rek. damay jox sëñ Ahmadou su waxee ci benn laaj ba noppi ñëw sëñ Xatfaaka su waxee ba noppi ñu def ko ñetti wërngël rek mu daal di jeex ñu jàll ci sëñ Moustapha. kon xam naa ci dañuy jiital sëñ Ahmadou mu wax ñu ci sëñ Ibrahima Seye ay cosaanam ak ganeem àddunaam. bisimilah sëñ Ahmadou. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké alxalifatul am li taifatil muridiyya di ñaan yàlla yàggal ko fi lool tam ànd ak wér. naka noonu di ko ñaanale noonu ak di ko ziyaare noonu Cheikh Aboul Baraka ak mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal. waaye itam di ziyaare bu baax Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké Fadal ak soxna maam Faati Mbacké Fadal ak Cheikh Mouhamadou Yeddaali Mbacké Fadal di ñaan yàlla yàggal leen fi lool te ànd ak wér. sëñ bi nag kii nga xam ne moom nga tudd muy maam Ibrahima Seye dafa bokkoon ci magi sëñ bi ñi nga xam ne ñoo
àndoon ak sëñ bi walla ñoo fekk sëñ bi gànnaar fekk ànd ak moom dem Ceen Jolof ànd ak moom ñëw njaareem mu nekk mag mu taqoo ak sëñ bi. kon bu fekkee ne dañ koy waxtaanee tàmbalee ca cosaanam loolu lu jar a leeral la. maam Ibrahima Seye cosaanam Fuuta la jóge li ko waral nag mooy dafa amoon ñetti maamam yoo xam ne dañoo àndoon ak benn buur foofa ca Fuuta di xeex ànd ak moom def ay xeex. buur boobu dañoo wax ne daf doon jël àqam la doon jël ngir kooku sax prince la maanaam nekkagul woon buur prince la woon ndax itam waajuram moo nekkoon buur nekk Gilaajo Jéegi moomu dafa dem ba nekk mag yàlla dogal mu faatu walla ñu faat ko waaye laata loolu nguur ga da ko dénkoon benn jarbaatam ñu koy wax Buubu Musaa waaye bi nga xamee ne kooku dénk nañ ko nguur gi dañ koo xamal ne ko bu Sàmba Gilaajo Jéegi màggee nañ jël nguur gi def ko ci jox ko ndax Sàmba Gilaajo Jéegi booba xale la gone la naka noonu bi mu màggee dem di laaj ak xam fekk mbir ma soppeeku kooku nga xam ne moom lañ joxoon nguur gi muy nijaay ci moom kooku ne du ko delloo ba xañ ko àq yu bari looloo waraloon mu doon xeex ànd ak yenn jàmbaar di xeex jàmbaar yooyu nag ñetti maami Ibrahima Seye yooyu ci lañ bokk ñooñu ànd ak moom xeex yu bari am fuñ gañe am fuñ leen gañe waaye ca mujj ga nag ca lañ leen gañe gu metti ba nga xam ne ci la Sàmba Gilaajo Jéegi jële tawat joo xam ne moo ca la jaare wuy ji boroomam loola nag soldat yam àndoon daal di tasaaroo ñetti maam yi jóge fa moom daal di jàll Fuuta bañ demee Fuuta def fa ab diir ci lañ fa jóge nag dem Jolof dem Kajoor biñ demee Kajoor fekk fa Dameel daal di yëglu la leen fi indi ci la leen Dameel wax ne leen dem leen ca daaga ja ngeen dëkki fa daaga ja nag ña ngi koy xayma ci fukki kilomètre ak juróom benn wala fukki kilomètre ak juróom am na ñu ne fukki kilomètre ak ñeent ci caytu foofu nag ñu ngi koy wax Tuneen kon tuddagul woon Tuneen daaga ja la tuddoon ñu jox ko ñetti maam Ibrahima Seye yooyu ñu nekk fa ñooñu itam ba ñuy xamal Dameel seen wàccuwaay foofu xamal nañ ko ne ay jàngikati alquran lañ dañuy jàngale alquran ñu nekk foofa fa lañ nekk sos fa njaboot am fay doom am fay sët ba maam Ibrahima Seye mii sosoo fa maam Ibrahima Seye nag mi ngi ganee àdduna Tuneen la ganee àdduna moom baayam ñu ngi koy wax Biram Seye Demba Yoro Faali Seye mooy way juróom Demba Yoro Faali Seye moomu Biraama Seye mooy way juróom su fekkee ne ci wàllu yaayam la ñu ngi koy wax soxna Paan Ngom la yaayam tudd am na ñu ne Paan Ngom Fall nee nañ Fall la sant te loolu am na ay firnde yu bari yu ci am benn ba mooy soxna Jaalibatul Maraaxib mi bi mu ganee àdduna maam Ibrahima Seye am na jigéenam boo xamee ne ñëwoon na ngir fekke si tudd ma waaye bi muy ñëw dafa jàppoon ne tur wi moom lañ koy jox bi maam Ibrahima Seye tuddee soxna si Jaalibatul Maraaxib booba am na yëg-yëg bu mu am ndax dafa mel ne lu am déception ñu koy wax yaakaar ju xaw a tas ci la ko maam Ibrahima Seye xamal ne dafa am moom ci yoon wu mu nekk looloo rek moo tax tuddewu ko doom jooju
mu tudde ko jaalibatul maraaxib kon loolu bokk na ci li dëgëral faal googu beneen ba itam nee nañ doom am na doom ci Cheikh Ibrahima Fall ñu koy wax sëñ Mor Talla Fall moom itam taxawoon na ak maam Ibrahima Seye lool ba seenu génn àdduna sax jege na lool ñu ne foofu ñaar mën na fa am mooy benn bi ca Fall googee dafa askanoo am lu bokk ak moom am ñu ne déedéet sax ndax maam Mor Talla Fall bi muy ñëw ci sëñ bi tout tànk la dafa fekkante woon ak maam Ibrahima Seye te ñoom seeni at xawoon naa jege kon moo taxoon looloo leen boole woon maanaam ci keppaaru sëñ bi lañ nekke woon ay wëllëre am na beneen xista boo xam ne wax na loolu kon loolu mooy li nga xam ne mooy cosaanal maam Ibrahima Seye. jërëjëf sëñ Ahmadou yaakaar naa loolu leer na nañ ci cosaani sëñ Ibrahima Seye la ko dalee ca Fuuta bañ dikk Jolof ba àgg Kajoor ba dëkk ci barab buñ naan Tuneen foofu la sëñ Ibrahima Seye gane àdduna léegi kon xam naa damay dikk ci sëñ Xat Fàkk ndegam dundu sëñ Ibrahima Seye moom kenn mënu koo jeexal dañ koy def par ay parti rek ndax lépp am solo jàpp naa ni kon sëñ Xat Fàkk moom dañuy dikkal ci wet gi ki nga xamante si nii bëgg gi mu bëggoon sëñ Tuubaa ak liggéey bi mu ko liggéey ak tàmbali liggéey bi kon moom dañuy dikkal ci bëgg gi mu bëggoon sëñ Tuubaa ndax bëgg yaakaar naa moo jul liggéey moo jul njariñ ndax nit ki soo ko bëggee rek bëgg koo jariñ kon sëñ Xat Fàkk bisimilah mu dikkal ñu ci wet googu noonu bala maa ñëwaat ci sëñ Ahmadou. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan yàlla sunu borom tabaaraka wa taala yàggal ko fi dëgëral ko ba lim naa liggéeyal Sëñ Tuubaa sunu borom defal ko di nuyu saahibul fadila Cheikh Abul Baraka di ñaan yàlla dëgëral taxawaayam te guddal fanam ba lim naa la liggéeyal Cheikh Mouhamadou Fadal mu liggéey ko ànd koog rakkam ju baax ji ñuy nuyoo ko ziyaar Cheikh Mouhamadou Mourtada di ko ñaanal yàlla guddal fanam moom it gën a dëgëral taxawaayam ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi di ziyaar it Cheikh Mouhamadou Yeddaali mu Cheikh Mouhamadou Fadal di ko ñaanal ak soxna Maam Faati Mbàkke Fadilu di sant suñu borom nag mi ñu may ñu teew ci jataay bu mel nii di waxtaane maam Ibrahima Seye nga xam ni kenn la ci ñi nga xamante nii yàlla da leen a xéewale woon ñu fekkee jamonoy Sëriñ Tuubaa ndax xéewal mënta romb dund ak Sëriñ Tuubaa ci benn jamono waaye yemoo ca mu woote nga topp ko yemoo ca nga topp ko mu di la liggéeyloo ba gërëm la te loolu yàlla may na ko maam Ibrahima Seye moo tax maam Ibrahima Seye ginnaaw bu ñu xamee cosaanam mu bokkoon ci li ñuy wax wàllu àdduna ci mbokkook ay buur ndax noonu ko seen ax ma waxee moom doomi ndey yi soxna Gañ Siri Faal mi maam Saraay Faal yoroon la soxna Gañ Siri Faal ak jéeri joor ndey la ñoo bokk ndey ak baay damel sàmba yaay muy seen baay waaye moom bi Sëriñ Tuubaa wootee mu fekk ko dëkk boobu ñuy wax Tuneen yàlla xéewal ko am ñu jóge ca dëkk ba di dem boobu sëriñ bi jóge na ci géej gi ba dem Murtani ca Sarsara mu ànd ak ñooña doon dem wuyu woote sunu borom bi ànd ak ñoom dem Tuneen dagg fa lam nekkoon lépp dem wuy ji Sëriñ Tuubaa dem fekk Sëriñ Tuubaa nag ca Sarsara
loolu lu am solo la ndax Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee Sarsara nekk Murtani foofa wax na ni ak nekkam Mauritanie bokkut ak nekkam ci géej gi daa tànnoon sax ña ko fay fekk jël sin mudloo Dagana ne ko fii ku ma fi wërta fekk bu ma fekk kon bu ma Ibrahima Seye demee gànnaar fekk fa Serigne Touba kon day mel ni yàlla dogal na mu bokk ca ña war a fekk Serigne Touba Mauritanie mu dem fa ñam àndaloon ba mu demee ñooñu doon joxe seen bopp mu joxe boppam bi mu joxee boppam nag Serigne Touba ñooñay dellu Serigne Touba xamal leen ni kii bàyyi leen ko fi dama koy liggéeyloo loolu xam naa dañ ñëw ci liggéey boobu waaye bi mu nekkee di liggéeyal Serigne Touba Serigne Touba tànnal ko ci xeeti tarbiya yi mu daan def métier moo xamante ni yonente bu yàlla musa yónni rek ci la daan préparé ndax borom xam-xam yi wax nañ ni mission bi yàlla jox yonente yi ñu di ko taxawee daa laaj muñ daa laaj dëgër daa laaj tàggatu te métier mi mu leen daan tàggatee moo nekkoon sàmm moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul yonente bu yàlla musa yónni lu dul ni daa nga sàmm ak jur daa ne ba ci man daanaa sàmm ak jur ñu di ma fay métier moomu nag la Serigne Touba tànnal maam Ibrahima Seye di ko sàmmloo ak jur kon loolu moo nekkoon ak tarbiyaam ci Serigne Touba waaye bu ñëwee nag xëy na loolu Sëriñ Ahmadu dana ci ñëw bu ñëwee ci ak bëggam Serigne Touba loola moom da ko royee ci yàlla sunu borom tabaaraka wa taala ni mu wormaale yonente bi ba sax buy woo yeneen yonente yi day wax yaa Muusa yaa Nuux di jaar seen tur ñu baal ma mel ni ku leen di sàllalu waaye buy woo yonente bi lu mu koy wooye mooy yaa ayyuhan nabi yaa ayyuhal muzammil yaa ayyuhal mudassir nga xam ni du ko woo sax di ko sàllalu Cheikh Mouhamed Fadal it ci wormaal gu mu wormaaloon Serigne Touba gis nga bu ko daan woo sax daan wax borom baraag bi Serigne Touba ci boppam it mi nga xam ne moom la Ibrahima Seye wuy ji woon jox ko boppam moom it dafa bëggoon yonente bi ba lum jël rek da ko war a faatale yonente bi waaye yëmut ci bëgg yonente bi waaye lépp lu aju ci yonente bi da koo bëgg li ko gënal ci lu man di doon rek mooy la gën a jege yonente bi bu dee dëkk yi bi ko ci gënal mooy Makka ak Madina ndax yonente bi bu dee làkk yi làkk yonente bi jaawartullah bi lisaanil arabi làkk ba ko ci gënal mooy làkku bi yonente bi doon làkk waxoon na sax ni moom jaayante ni du bind ci lu làkku arab ba ci mazahib bi sax bam ci tànn loo ko murid yi mooy ba gën a jege yonente bi di mazhabu imam Malik ndax lam sosoo fa yonente bi dëkk maa Ibrahima Seye it bi mu ñëwee di liggéeyal Serigne Touba di ko xitmaal bi mu demee ba yàlla def muy samp kër ci ndigalal Serigne Touba ndax moom léppam Serigne Touba ko sant bi mu ko santee ginnaaw bi mu jugee Mauritanie nekk Thiéyène di fa sàmmal Serigne Touba ak jur nekk ak moom njaareem ci tàmbali état bu njaareem bi sëriñ bi da koo yeewi fam toogoon fam ko yeewee woon fa la toog doon tuure rongoñ ba waxtu wa delsi am ñu ko gis ni ko kat Ibrahima Seye mi nga yeewi woon kat moom fa la toogee jooy rek sëriñ bi woo ko laaj ko lu waral muy tuure rongañ mu ne ko man dama bëggut a teqale ko ak yow sëriñ bi ne ko dama teqale ko ak yow àdduna ak àlaaxira demal Touba nga nekk ma fa noonu la ñëwee Touba nag bi mu dëkkee am ay dëkk yu mu fi dëkki woon lu demee ni Daaru Xuddoos Daara Minam ba kër soxna Mbène Lo Ngaabu gi nga xam te nii am na garab ron ko fa nekkoon moo ko fa jëmbat ba bisin bi xamee ne foofu la nekkee moo ko digal mu ñëwee fii foofu nag lay wane ak bëggam Serigne Touba mooy bi mu demee ba sëriñ bi digal ko ngir mu samp kër
mu digal ko ci maam yebal ko ci maam Cerno tànnal ko ku mu dëkkaaleel di doomi ab taalibeem di Samba Ndaak Jóob mu jox ko doom ji tudd soxna Jóob Njaay mu tudde ko soxna Faati Isa di wajuru maam Cerno njaboot gam ci am nag fa la gën a jëmmalee bëgg Sëriñ Tuubaa nga xam ne moom daggoon na lépp luy ay mbokkam lépp lu mën di doon taf boppam ci Sëriñ Tuubaa ak lu aju ci Sëriñ Tuubaa foofu ci doomam yu mag xasida gi Sëriñ Tuubaa bind tudde Matlabul Fawzayni nga xam ne ak ñaan la te ku ne xam na ne ñaan moom lan koy daaneele mooy wax amiin mu jël doomam ju mag tudde ko Amina Touba maanaam ñaan googu Sëriñ Tuubaa ñaan ci Matlabul Fawzayni mu tudde ko nanguk ñaan googu di Amina Touba di soxna ñu di ko tudde bàjjen Ami Sey di Amina Touba tur yi kon day wane ak bëggam Sëriñ Tuubaa waaye ku ne xam na ne tamit tur yooyu xëy na danañ ci ñëw boo ci jël rek dalay wan ni moom li Sëriñ Tuubaa yonente bi defoon nga xam ni moom daa jëloon boppam jox yonente bi ba ni sax jël na ay waajuram jox yonente bi jël lum am tudde ko yonente bi ak lu ca aju tudde lislaam doom di soxna muslima tudde iman doom di soxna mu'mina tudde ihsaan di tasawuf doom soxna muhsina sëriñ Ibrahima Seyni roye loolu Sëriñ Tuubaa ba jël lépp di ko dippee yëfi Sëriñ Tuubaa nga xam ne doom ji mu amaatoon sax di Ahmadu Muxneen taxalaan sinna moom bi muy feeñ ca Mbóojeen ndax fekku ko fa bi mu laajee ñu ne ko Seexul Xaadim leen ko tuddee daa dañ sàkke wi dañu kooku ëpp naa tudde doom daal koy tudde Ahmadu Muxneen taxalaan sinna nga xam ni xasida googu Sëriñ Tuubaa wax na ni mébatoon na binde ko daayi or loolu tamit gis nga yàlla xéewale na Sëriñ Muntaxaa ci jamonoom am ñu yëggale mébatu Sëriñ Tuubaa boobu te xasida googot daan ci taxaw ci takkoog maam Ibrahima Sey ndax wax na ni bi muy dem di jógee Tuneen di dem Murtani foofa mënta woon a wax bu baax Sëriñ Tuubaa jox ko xasida ak Ahmadu Muxneen defal ko ca la wax ja leere bi mu ñëwee tamit gis nga ci tuddee yi ni doom yi day wane ak bëggam Sëriñ Tuubaa xëram ci moom yéemu ci waaye lépp lu aju ci xasida yi boo jëlee rek lu demee ni boo doon jël xasida yi tuddee Ahmadu Muxneen waaye tuddee midaad yi ak ahbabtu ñuy ay seex mu tuddee ci biir mawaahibu tamit tuddee na bayit bii di xat fakkakab laa xat ba safat laa fa durolaa na fa jaay ci biir mawaahibu tamit tuddee na jannaatu haadi ci biir mawaahibu ba tey nga jëlaat tamit ci wane gi xërëm gi ak ci xasida yeeg Sëriñ Tuubaa ak lu aju ci moom mu tuddee midaad yi tuddee tamit jaalibatul maraaxib tuddee malaktu bi fadlillahi waaye tudde inna ibn abdallahi faaxa kulla man mu mel ni loolu ay turu daanu la waaye loolu tamit xëy na si ndax mu dana ci ñëw ci munaasaba tuddee xasida ak ibn abdallahi ba tey buñ doon wax maanaam li ñuy wax ci aaya alquran yi sababu nuzuul dañuy wax aaya bi lii wa tax mu wàcc waaye yàlla xéewalee ne maam Ibrahima Sey xasida ak inna ibn abdallahi ku ci jariñu ginnaaw Sëriñ Tuubaa mi ko bind maam Ibrahima Seye tax ak sin am satu jaxate mam ko joxoon loolu xis sa boobu xëy na dañ ci ñëw kon nga gis ni mu doon tuddee xasida yi loolu day jëmmal ak bëggam ak xër Sëriñ Tuubaa ndax loolu mandargay worma la waaye mandargay bëgg la damaa wax ci xasida yi waaw boo toppoon it nekkam ci Sëriñ Tuubaa taqoo gi ndax bi mu nekkee Sarsara mu di ko liggéeyloo suraan xëy di dem di sàmmal Sëriñ Tuubaa ak jur daan wax ni liggéey Sëriñ Tuubaa amul wàcc bu daan xëy loolu lay wax bu xëyee sàmmi fa la daan nekk ba digg bëccëg nekk fa ba ngoon ba guddi waaj a jot mu delsi noonu la ko nekkee woon Murtani noonu la ko nekkee woon Ceyeen nga xam ni sunu bàyyi ni tere nañu ni
ci xob yi la daan añee ay xobi garab la daan añee buñ wàccaan sax nga xam ni ci guddi gi nee na ku di wax sin Moodu Camara loolu bàyyi ni moo ko nettali mu leen daan toggal genn mbarak laax goom ti nii dëkk yi wër ci yéen yëpp ci lan daan lekk te ko yoor sa loxo daanaka doo yooraat kon nga gis ni daawul lekk lu bëri ngir xitmaal Serigne Touba ngir wéy ci dëggalal Serigne Touba baat boobu nag lu mat a taxaw la lim doon wax ni liggéeyal Serigne Touba amul wàcc waaw loolu kon bëgg gi daal li koy wane bëri na mooy nii nga xamante ni yàlla may na ko ci jamono bu yàgg nga xam ne daanaka rek ci état bu njaareem bi diggante 1912 ba bi muy sëmp kër ci diggante ay 1914 jëm noonu mu teel a xam bëgg Serigne Touba waaye xam ni mu koy jëmmalee loolu tamit da ngay gis ni boo demee ba jëmmi tey da nga gis ñoo xamante ni sax xañ ne seeni baay tuddeewu leen ay xasida waaye danañ fexe ba bu amee seenu tur danañ ca laaf xasida ngay dégg ñu ni sin diw nangam xasida sin diw nangam man sax yàlla def na ma tase koo xamante ni gànnaar lan tase ñu di ko wax Isaaq dama faa tase ak moom it loolu suñu maam daan def xëy na lu romb ay téeméeri at maa ngi koy def di tudde ay doomam tudde na Mawaahibu tudde na Muxaddamatul Xidma tudde na Jaalibatu ma ne ko nag man am naa bàjjen boo xamante nii war naa am juróom-ñett fukki at ma nga Tuubaa boobu suñu bàjjen Jaalibatu mi ngi fii suñu maam yooyu la daan tudde loolu yéem ko loolu tamit day wane ni moom it li yonente bi waxoon ni man sanna sunnatan xasanan fa lahu ajruhu wa ajru man amila bihi ku def sos sunna su rafet da nga ci amub yool yow mi ko jëf waaye yool ku ko jëf kon képp ku jëlati sa bopp tudde ko xasida wala lu ma ni doon sin Mbàkke Madina sax am na ko amoon doom tudde ko mu mun ko xanaa sin Ibrahima Sey nga ciy roy kon bëgg gi Serigne Touba daal li koy jëmmal wane na ko ci ni mu tudde njabootam gi waaye wane na ko ci takkook Serigne Touba ak li mu déggee Serigne Touba ci wàllu yu bëree bëri. jërëjëf suñu Xalifa Ka ci lii nga ñu doon indil te mooy bëgg gi nga xam ne sëñ Ibrahima Sey bëggoon na ko Serigne Touba yaakaar naa ni def na ci laytaay bu am solo ci ni mu ko bëggee te bëgg googu jur worma gi ba du jaar ci aw turam jurit li lépp lu mu am jox ko te yàlla tax sax yi ci di ko liggéeyal te loolu nga wax ni Sëñ Tuubaa la ci doy te ndax Sëñ Tuubaa noonu la bëggee woon yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kon dundu Sëñ Ibrahima Sey du jeex gis ngeen Xalifa Ka bi muy wax mi ngi tudd Ceyeen mi ngi tudd Gànnaar mi ngi tudd Jurbel lu bëree bëri te côté bëgg gi Sëñ Tuubaa la doon wax su ma joxee Sëñ Ahmadou da ngeen gën a xam ne dundu Sëñ Ibrahima Sey lu riis la ndax moom su dikkee li Xalifa Ka tudd mën na koo tudd waaye du bokk ak moom lu muy wax loolu nag li muy wane mooy dundu Sëñ Ibrahima Sey ni mu riise kon bala ma dikkaat ci Sëñ Xalifa Ka muy waxal ci lim liggéeyal Sëñ Tuubaa nag li ko dalee ci Touba ba ci jumaa ji ba ci barabu Sëñ Tuubaa majaalaat yooyu noonu damay jox Sëñ Ahmadou mi ngi doon wax cosaan la Sëñ Ibrahima Sey ak gëneem àddunaam lan moo ko indi Sëñ Tuubaa lan moo ko booleeg Sëñ Tuubaa ba bi mu àggee Gànnaar ba ci yéen ba ni mu sambeekal daal Sëñ Ahmadou moo ñu fay dikkal lan moo indi Sëñ Ibrahima Sey ci Sëriñ Tuubaa. waaw Cheikh Mouhamadou Fadal lan moo indi Cheikh Maam Ibrahima Sey ci Sëñ Tuubaa loolu nag am na ñaari nettali yoo xam ne wax nañ ko ci benn bi mooy Maam Ibrahima Sey dafa am lu mu àndaloon muy dafa nekkoon nitu principe nekkoon nit koo xam ne nit ku noppi la néewoon ay wax lool waaye bari woon ay jëf lool ñu ne ca gox ba mu nekkoon di tuneen daan nañ fa nettali mbiru sëñ bi nee nañ nettali yooyu loolu mooy li nga xam ne moo ko xëcc mu xam ne kii bu demee ci moom lim bëgg ci jëmmam ji àdduna ak alaaxira am na ko mën a defal mu daldi kon daldi laxas wuti sarsaara fekki sëñ bi waaye am na ñu ne itam Maam Ibrahima Sey yëg-yëgu boppam la amoon li ñuy wax naan dafa nekkoon majzuub nag mooy koo xamee ne loolu mbirum baatin la dafa yëg sëñ bi ci baatin am lu ko ñoddi jëmale ko ci sëñ bi mu dem directement wuti sëñ bi kon loo ñaari nettali yooyu mooy li nga xam ne moo ko booleeg sëñ bi Maam Ibrahima Sey itam
bi mu dikkee ci sëñ bi ana lu tax sëñ bi téye ko ndax am nañu mu àndaloon bi ñëwee jébbalu daf leen a bàyyi ñu dellu ñëw Sénégal waaye daf ne Maam Ibrahima Seye kii na toog dafa am lu ma koy liggéeyloo ndax maanaam sàmm ak jur ni ko sëñ Xat Fakka waxee ne yonente bu ne jaar na ci sàmm lan mooy secret sàmm boobu ndax ki nga xam ne day sàmm dafay am relation directe ak nature bi maanaam li nga xam ne mooy nature bi nag kan moo ko sàkk muy suñu borom nekk loo xam ne kenn façonné wu ko kenn liggéeyu ko loolu dañ ciy gis kéemtaanu suñu borom waaye itam da ngay nekk koo xamee ne da ngay am amaana ndax jur gi nga yor dafa am noo leen di yare dafa am tamit nooy doxee ngir ki nga xam ne moom ngay sàmmal muy Xaadimu Rasuul dafa am noo xam ne nekkul ne loo ñëw jox ko rek da ko daan jël delloo na ba tey waaye Maam Ibrahima Seye nee nañ musta jox sëñ bi lu jóge ci jur gi Maam Ibrahima sëñ bu mag bi delloo ko lu mu ko mës a jox jël na ko kon loolu weesuwul amaana gi nag mooy lan ndax yonent bu ne dafa nekk dafa am amaana diggante kóllëre gi mu am ak Maam Ibrahima Seye maanaam sëñ bi confiance bi mu am ci moom mooy jur googee Maam Ibrahima Seye ku ñuy wax soxna malaktu bi fadlillahi ma kaana yujtaha nettali na nee na meew moomu nga xam ne moom la daan jël ci jur gi daan ko yët sëñ bi nee na da ko daan sellal door koo jox sëñ bi da ko daan sellal googee nag xaj na bu fekkee ne dañoo gëstu bu yam rek mën nañ ne da ko daan sellal nga xam ne du am ay microbe waaye du looloo gën a xóot ndax nitu yàlla ak kuy gis xafaayal xal bi lay jëflanteel koo xamee ne la xol ya di wax lay tëgg ca ruuya kooka loolu lay gis kon kooku boo koy liggéeyal mu am lu mu la jox te lam la jox nga di ci dindi di ko jox kon am na noo war a mel kon tàggatoon na jur gi ba nga xam ne jur gi duñu tooñ jur gi duñu damm bant boo xam ne dañ koo romb ci tollu jàmbur waaye jur googa daawuñu ruur ba tax na kon meew ma ñuy génne day nekk meew mu sell looloo waraloon bu ko masaan indi ci sëñ bi da koy jël daawu ko delloo waaye itam ñu yam ci ne bu ko masaan a andil sëñ bi da koy jël Maam Ibrahima Seye daal di dëpp dellu waaye du ñu egg ci sëñ bi da ko daan jëfandikoo wala sëñ bi nii la ko daan def waaye sëñ bi da ko daan jël kon sëñ bi lu mu nangu rek kon loola nekk na lu sell kon xam ngeen ne ba muy tànn Maam Ibrahima Seye ne ko dama lay liggéeyloo kon loolee xamoon na ko ca moom beneen ba mooy amaana googu gis nga feeñ na ci yonent yàlla Moussa alayhi salaam bi nga xamee ne yonent yàlla Shuayb bu gis na ko am ay doomi yonent yàlla Shuayb bu yu ko gis yóbbul ko baayam waaye ca saase la ñaari soxna yooyu gis amaana gi nekk ci yonent yàlla Moussa alayhi salaam moo tax ba ñuy argumenté di wax pour mu jox ko pour mu liggéeyal seen baay dañ ne ko yaa qaalat ihdaahuma yaa abati istajir fa inna man istajarta al qawiyul amin kon yaa baay ñoo ngi lay proposé kii nga jël ko waaye ndax koo jël la gën ca moom mooy koo xam ne dafa am kàttan waaye koo xam ne dafa nekk ku amiin koo xam ne dañu am confiance ci moom parce que dafa nekk ci ron yonent dana am lu bari lu mu gis moom yonent yàlla Moussa waaye loola du ca nettali lenn Maam Ibrahima Seye daawul nettali doomam yii boo demee ci njabootam ñu ci bari boo leen laajee ne leen ndax mas ngaa toog Maam Ibrahima Seye toog naan sëñ Touba nee na wala nga ne man diw Maam Ibrahima Seye nee na ma sëñ Touba nee na bariwul luñ koy wax ñu ci bari am na ñoo xam ne jiim naa dem ci ñoom ngir am loolu taatan loolu waaye dañ ne ma loolu amuñu ko ci suñu bàyyi kon Maam Ibrahima Seye ku noppi la woon kon loolu moo waraloon amaana googu sëñ bi amoon ko ci moom ba tey itam am xissa boo xamee ne moom la sëñ Xat Fakka doon wax léegi di junju ngir digganteem ak sëñ bu mag bi
ndax itam doomam yooyu doom ku mu tuddee doom rek doom ju mu tudd ci xasaayit yi wala ci barab wala ci lenn ci bagage yi sëñ bi loolee dafa am lu ko waral nekkul ne daf daan jekk-jekk rek xalaat tuddee wala ñu ne da doon romb ñu jàng nangam mu tuddee déedéet innam na abdullahi fàqula man ngi moo koy jëmmal ndax bi nga xamee ne Maam Ibrahima Seye mi ngi doon sàmm am na ñu ne ca Jolof la am na ñu ne ca gànnaar la muy sàmm ba yàlla dogal am lu ko dikkal lu mel ne wopp joojee gaaw moom mu tëdd nekkatul ñu constaté ne moom nekkatul aji dundu aji faatu la ñu daal di ñëw xamal ko sëñ bi ne ko Ibrahima Seye wàcc na waaye li mu wax mooy kooku wàccagul ndax dafa am lu ma koy liggéeyloo daal di bind inam na abdullahi faaxaku laman abdaahu aw yubdihi xaaliqu zaman ba egg ci wujuhu sahbihil kiram yi baydat baada mujahadatihi allatin qadat ba xasida ga jeex ndax loolu lu tax ma leeral ko mooy dafa am ñetti xasida yeneen ñaar yim defaat ci ginnaaw bi kon baydat boobu waa kër sëñ Amsatu Jaxate wax nañ ne moom la waaye sëñ inam na mi ñu ko tuddee tamit nee na baydat lañ ko tuddee bi mu ko bindee mu nekk lu tooy xëpp mu daal di koy jox sëñ Amsatu Jaxate bi mu ko joxee ne ko boo demee na nga fexe ba mu dugg ci biiram sëñ Amsatu Jaxate xool xasida gi xam tamit sëñ Touba mu xam ne xasida gii bu ko jàmbee def ko ni mu ko waxee xasida gi doo deseetu ko jàng li des ci àdduna mu daal di jaar këram walla ca barabam daal di jël xasida googu sotti ko ci mbindam ci loxo boppam daal di jël mbindam sëñ bi dem yóbbu ko defee ko ci Maam Ibrahima Seye ni ñu ko waxee woon Maam Ibrahima Seye daal di xëy daal di nekkat doomu aadama nekkat xay yi kuy aji dund ci noonu am na ñu ne andiwaat nañ ko ci sëñ bi ne ko Ibrahima Seye yow demagoo dafa am lu ma lay liggéeyloo kon liggéey boobu leer na ndax boobu fekk na ko muy sàmm kon ba mu ko waxaatee ne ko demal Touba nga xaar ma dafa am lu ma lay liggéeyloo Maam Ibrahima Seye tamit sëñ xat fàkka mi ngi nettali ne da daan wax naan kuy liggéeyal sëñ Touba doo wàcc kon am na lu ma lay liggéeyloo googee bi nga xam ne sëñ bi wane na dem na jege ji boroomam barab bi nekk fi Maam Ibrahima Seye moo fi daan nekk waxtu woo xamee ne kenn du fa nekk daan na fa guddee lool daan na fa dem ba doomu aadama yi ñeme mu door a ñëw këram loolu nag li ko waral mooy jëmmi Xaadimu Rasuul dafa nekkul woon ne ay doomu aadama rek ñoo daan dem di ko ziyaare ji nekkul woon tamit ay doomu aadama rek ñoo fa daan jaar kon Maam Ibrahima Seye loolee daan na dékku lu bari loo xam ne da daan feeñ mu di ko dékku ca barab boobee daan ko gis daan jëflante ak loolee moom it dafa bari ay pexe ndax lam naroon ci ku baax ki dafa bëggoon bu demee ba wàcc jege boromam mu jël jëmmam ju sell joojee yóbbu ko bitim réew mel ne France su ko fa yóbbee bu boobaa Xaadimu Rasuul képp ku ko bëgg a siyaare da nga dem France te booba dem fa di ko siyaare ji dana seer lool dana la coûter cher ndax xam nañ jëm kan mooy sëñ Touba ñoom ñoo ñu gën a xam sëñ Touba defeet yi nga xam ne jël nañ ko sëñ Touba mi ngi ñu bind ci seeni archive denc ko kenn du ko xool ku dul koo xam ne considéré na la koo xam ne da top secret da nga am nekk koo xam ne doo wax ñooñu ñooy xam sëñ bi lim def tubaab bi ñoom ñoo ko xam kon léegi ci noonu la sëñ bi andiwaate Maam Ibrahima Seye dellu si yor barab bi tubaab yooyee seeni fexe benn pexe bu ñu mën a am ngir mën a ñëw ci barab boobu def fa benn pexe amut ndax boobu ma nga fa nekk fa di veiller di xool dara du fa dugg kon loolu tamitam mooy liggéey bi nga xam ne defaat na ko ginnaaw sëñ bu mag bi ba tey itam bi nga xamee ne dafa dem ba war a samp kër xam nga kuy samp kër dangaa war a tànn ña nga xam ne ñoom ngay samp ngir njaboot ga ca nekk ga ca jóge war a barkeel loolu maam Ousmane Ba mi nga xam ne moo sos Mbàkke bi nga xamee ne
dafa war a sos lii te xam ne ab jant dana feeñ. jant bi mu di ko gis dafa lim njëkk a def mooy dafa waajal boppam. waaw maam Maaram te maam Ousmane la tàmbalee sax maam Ousmane ma nga ñëwoon Jolof fekkoon fa ku ñuy wax sëñ ma finti ñang ñu daan joxalante di joxante xam-xam sëñ ma finti ñang googu moo gis ci maam Ousmane xam leer goo xamee ne dafa yéeme maam Ousmane tamit xam ne moom it dana am lu feeñ mu daal di tàmbali ne kon naa fees dell naa nekk ku fees dell xam-xam yëpp ma peeg ko su ma ko peegee nag door a wut samp kër su may samp kër soxna yi may samp ay soxna yoo xamee ne ñoom itam mën nañu wax ne ay siddiqaat la ñuy doon ngir lépp lu fa askanoo jant bi feeñ dara du taq loolu maam Maharam moo ñëw dëggal ko kër gu baax gu ne mu dem dugg fa jël fa maam Ibrahima Seye bi mu waree samp këram sëñ bu mag bi dafa bind leetar jox yabal ko ci maam Thierno Ibra Fati maam Thierno liir leetar bi xam li ko ci sëñ bi wax mu daal di woo ku ñuy wax sëriñ Xamsatu Njaay ak sëñ Ibrahima Ñang ñooñu ay taalibeem lañ yabal leen ci ku ñuy wax sëriñ Samba Dak Diop nekk taalibe maam Thierno kooku moom mooy wayjuru soxna Fat Diop ñu koy wax soxna Fat Isa Diop mi nga xam ne moom mi ngi ko tuddee wayjuru maam Thierno kooku bi ñu demee ca Tuneen moom la maam Samba Dak Diop wax ne ko lii ñii lii leen fi andi te ñii ay ndawi Xaadimu Rasuul lañ mu daal di nangu ba mu nangoo boobu lañ ko jël andi ko Touba kooku mooy këram gu njëkk ñaareelu këram mu def naka noonu la defaat dafa jëlaat beneen leetar jox ko maam Ibrahima Seye yabal ko ci sëñ Bayti Ndongo Joor Amar wax ko itam li nga xam ne moom la bëggal maam Ibrahima Seye ci naka noonu la sëñ Bayti Ndongo Joor jël maam Fat Njaay mii nga xam ne mooy way juru soxna Juma Seye ak ñi nga danañ lim doom yi waaye soxna Juma Seye mii waral barab bi moo tax ñu koy tudd jataay bii mooy waajuru soxna Juma Seye kon kooku moom mu andi ko ci kër gi muy ñaareelu këram bi nga xam ne war naa samp ñetteelu këram mu demati ci sëñ ma siise ndongo sëñ ma siise ndongo moomu nga xam ne ak dërëmam ba ak addiyee jëm yotoon sëñ ba fekk ko Sarsara doomam la jël ñu koy wax soxna bu sa ndongo muy ñetteelu këram ñeenteelu këram mu demaat ca kër sëñ Amsatu Njaay moomu nga xam ne moo ko wutal këram gu njëkk moom moo ko jox doomam ji ñuy wax soxna Jóob Njaay kon ñooy nekkoon ñeenti soxnaam yi nga xam ne moom la sampoon ci këram am ci njaboot gu barkeel waaye ka nga xam ne moom la mujj yor mi ngi tudd soxna Ngóone Jeng moom itam ma ngi ko jëlee ca Kajoor ma ngi ko jëlee ca Tuneen kooku nag liñ fiy leeral mooy juróomeel la waaye fekk fi soxna Fat Diop aaw ba kooku dafa teel a wàcc liggéey kon maam Ibrahima Seye ñeent la ma sa yor ngir mu nekk koo xam ne mutaqayyidan bi shariatil islam kon foofu la ñuy daal di yem ak. jërëjëf suñu Ahmadou yaakaar naa ni li nga wax leer na nañ ci ñëwam ci Serigne Touba jox léppam Serigne bi ba bi mu nekkee gànnaar ànd ak moom Thièyeen ba ci bi Serigne bi ñëwee Njaareem ci at yu njëkk yi ci la demee ci la Serigne Ibrahima Seye Serigne Touba jox ko ndigal mu samp kër kon ni ma ko waxee woon léegi rek ñu njëkkanteeg waxtu wi rek kon sëñ Xarfaake fii mu war a tàmbalee manees naa wax ni fii la sëñ Ahmadou daaneelee ci liggéey bi mu liggéeyal sëñ Touba sëñ Xarfaaka mel na ni ko sëñ Ahmadou waxee sëñ Ibrahima Seye bi mu dikkee ba ci njaareem ca la ko sëñ bi yeewee nee nañ sax ba ko sëñ bi yeewee nanguwut a dem ngir xëy na sëñ bi junjoon na ko benn liggéey boo xam ne war na ko liggéeyal léegi ñu bëgg a dikk nag liggéey googu mu liggéeyal sëñ Touba foofu la tàmbalee nga dikkal ñu ci Touba gi mu ko njëkk a liggéeyal ba ci barabu sëñ Touba gi ba ci jumaa bi rek jumaa ji ñu njëkkante waxtu bisimilah. jërëjëf sin Baye Garas jërëjëf sin Ahmadou kon liggéeyub sëriñ Ibrahima Seye ginnaaw ba mu ko dee sàmmal te sëriñ bi waxoon ne ko dama lay liggéeyloo ca njaareem it waxoon na ko fa lu ni mel ni ko du ma teqale ko yow àdduna ak àllaaxira
demal Touba nga néeg ma fa liggéey boobu nag bi mu ñëwee ci Touba ci ndigal Serigne Touba liggéey booba mi ngi jëmm ci nekk ci dëkk bii di dëkku Serigne Touba ci ndigalal Serigne Touba diggam ak dëkk bi nag ak diggam ak liggéey bi Maam Ibrahima Seye bim ci mën naa ni ci ñi gën a yàgg Touba la bokk ndax fii ñu dëkk nii biñ fii dëkk kër ñang nga doon wax di wax Ceyeen di wax kër Sin Masamba nga xam ne fii la daan jógee di liggéeyali Serigne Touba te fii bu fi musaana jógee lu ko jiitu sax sama bàyyi nu ne tere na ma ni néeg bii mu dëkkoon ci fii kër Yaas Mbay gi nekk ci wetu jumaa ji bu daan toog di nittali ak ñam àndaloon dem Sarsara sama bàyyi ne da nga daan toog ba mu yàgg rek dégg mu yuuxu di ànd ak aal di fàttale ko yoonu Sarsara wa nga xam ne fii la daan jógee bu daan dem ginnaaw bi sëriñ bi tànni dëkkaale ak boromam ban indi ko Touba te liggéey booba ko sëriñ Touba waxoon war a jëmmu bu musaana jóge fii mu dëkk daan dem ci barabu sëriñ Touba bi bu yegee kër fii kër si Alaaji Baara gi nekk fa lay noppee dox jëm ca barab ba da daan raam ngir wormaal sëriñ Touba ndax sëriñ Touba ci dundamit am na ñoo xamante ni bu daan wax mag ñi seen dënn yi da daan maaseeg suuf si ngir wormaal ko ngir wekk ko mooy bi mu demee ba gisatu sëriñ Touba tamit worma jooju daa ko wéyale woon ba bu musaana yegg fii kër si Alaaji Baara gi nekk da daan dox di dem kon liggéey bi ci diggante sëriñ Maam Ibrahima Seye ak barab bi foofu lu mat a taxaw la waxuma barab bi waaye mboolem li wër Touba li wër barab bi worma ji moo ko daan sàmm ba fu mu mus a séen ku daan def lu dëppoo wala barab bi mu jëflante kook yow loolu moom lu wér la woon nga xam ne daana too fii kër Sine Saliou gi nekk fi la daan nekk ina mee toog nittal sin nuyu na Sine Saliou mu nittale ko ne ko sa maam dey fii ma toog ci sama kër gi daana maag sin son bi fi la daan nekk bu ñu fi daan defal lu ni nga xam ne kon li daan wër jumaa ji yëpp laata mu doon jumaa ji bi muy nekk barab bi fa la daan nekk di ko wat waaw ne Sine Saliou ne ko ay néegam fii la ne woon bi sëriñ bi wuyjee suñ borom sëriñ Moor Soxna njëkk a yor barab bi ci ndigal Sëriñ Modou Moustapha moo ak Maam Ibrahima Seye ñoo fa nekkandoo woon Maam Ibrahima Seye nag mooy ki ëppoon lu mu takkoo woon barab bi diggante 1927 ba 1951 bi mu wuyjee boromam moo daan njëkk ca barab bi moo fa daan mujj suuf sa fi daan nekkit nit ñi bu daan ñëw di barkeelu moom moo daan fii kër soxna moomim Sëriñ Tuubaa gi nekk fi la daan cibbe suuf daan ko yóbbu ca barab ba ku bëgg a xéewlu ci suuf seet moo la ko daan jox nekkam ci barab bi tamit bi fa Sëriñ Moor Soxna jugee Sëriñ Afe Ñang mi bokk ak Sëriñ Fàllu way jur soxna Awa Buso ñoom ñaar dafa nekk noonu ci ndigal Sëriñ Fàllu nga xam ni Sëriñ Moodu Maamun Ñang nettali na ni Sëriñ Afe moo ko nettali yu daan fekk Maam Ibrahima Seye ci biir barab bi yoo xam ni du ko nettali moom am na nag yum nettali yoo xamante ni wax na ko waaye nee na daal way juróom di Sëriñ Afe nettali na ko yoo xamante ni daana fekk Maam Ibrahima Seye ci bërëb bi yoo xamante ni dañ daan ñëw ci barabu sëriñ bi yoo xamante ni du ko nettali te ku ne xam na ni bu fa musaana xëy waxtu wu néew la daan ñëwaat fii ci kër gi mu dëkkoon nii suñu bàjjen mala jaali batu sax day nettali nii ñoom bu fa musaa nekk ba waxtu timis jot da leen daan wax dem leen ñibbi moom rek mu des fa foofu tamit am na xista yoo xamante ni Sëriñ Moodu Maamu Ñaŋ moo ko nettali ci toog gi mu daan toog foofu ci barab bi di ko wattu Sëriñ Abdoulaye borom dër bi ñëwoon na di ziyaare barab bi booba tout tànk la ci zaahir am loo xamante ni yorul jëmmi nit dogaale ko ne ko bul yegg si mu wàññeeku ñëwaat loola ne ko bul yegg si Maam Ibrahima Seye gis ko ne ko da ngaa ziyaare wut mu ne ko man kat daam la bu ma ko jubee rek danaa ma dëppal mu jàpp ci loxo bi
ba mu jubee loola ne ko bul yegg fii mu ne ko bul yegg fii daal di dem róofoog loola boo fekk nañu tabax jumaa ji ba mu xaw a yëkkatiku escalier yi xaw a jóg mu ànd ak moom di bërëngu ba loola ni mes mu jàpp ci loxo Sëriñ Abdoulaye borom dër bi ni ko dugal ziyaare ba kenn tere laa ziyaare sa bërëbu wayjur bi noonu ci la nekkoon ba 1951 loola ko Sëriñ Tuubaa waxoon nag ne ko duma teqale ko yow àdduna ak àllaaxira ak nekk gu nekkoon wóllëreeb Sëriñ Moustapha Fall Sëriñ Mortala Fall mi njëkk a nekk Sëriñ Moustapha Fall mi njëkk a nekk xalifa Maam Serigne Fall wóllëreem la woon maa Ibrahima Sëriñ Moustapha Fall mi ngi nelaw 1950 moom mu nelaw 1951 bi Sëriñ Moustapha Fall nelawee nit ñi dañ doon yuuxaloo li ma wax sama bàyyi njaale ba moom ko nettali mu laaj lu nu yuuxu ñu ni ko xoot Sëriñ Moustapha Fall moo fi bàyyi ko mu ni loolu daa jar yuuxu mi ngi mel ne ku doon sàmm nekk ci naaj wu tàng dem ba digg bëccëg nga jot ak ker noppaloo daani daa noppaloo ji daani ruwam gi tàgge na ma ruu yu bëri ba ci sama gos gii moom mu dem 1950 moom mu dem 1951 te loolu nag mel na ni sax suñ borom loolu mayoon na ko ci ndax soxna Bousso Ndonga am na doom joo xamante ni mi ngi tudd Jannaatu Haadi boot na ko muy dund mu ne ko bu ko génne mu génne ko ndax boobu maa Ibrahima sa yàlla xamal na ko ni kii bu ko génnee kat buy duggaat ci kër gi du àndaale ak bakkan te moom bi mu koy génne kër gi mi ngi dund waaye ba mu ñëwee moom moo njëkk a yegg sax soxna Bousso Ndonga ni kii mu boot wàcc na fekk na mu defar ko ba pare laata muy del fii fekk na mu defaral ko fa mu koy defaral ba pare ngir robe ko moo ko wàcce ci yaramam kon nekkam ak barabu sëriñ bi waaye Tuubaa gii di dëkkub sëriñ ci waa weet àggoon na ci bëgg ko ba bi mu fi ñëwee lii ko dale ci gaar bi ba fii ñu nekk ba waadaan kër seen maam xaas gi lépp ay tool la ko doon bay ku fi mus a ñëw di wut li mu daan bay nga xam ne da la ko daan jox ngir yàlla loo ko ñaanal yàlla nga gudd fan mu ni bëgguma loo ko ñaanal daan la bëgguma soo ko waxee loo bëgg danaan la ñaanal ma bañ a am yitte ju may téye seen puji Tuubaa te ku ne xam na ni gàddaay moom dellu bokku ca te comme moom daa gàddaay yoon dem fekki Sëriñ Tuubaa gànnaar nekk ak moom Thiène nekk ak moom Njaaréem mu sant ko mu ñëw fii ñaanatutoon yàlla dellu ndax moom bëggutoon lu dul Sëriñ Tuubaa ak dëkkub Sëriñ Tuubaa bi nga xam ni daraan ñaan yàlla may ko mu bañ a am yitte ju ko téye seen puji Tuubaa te loolu yàlla may na ko moo tax bi mu nekkee ci feebar fii mu dëkk nii Sëriñ Fallu da koo seet si bi mu ko seetsee ci feebar bi ci tawat ji dane ko man de xam naa ne matal naa bu ma ñaanal mukk ma jug ndax sa waajur ma woona ma daal koy dénk njaboot gi kon ci loolu la nekkoon ci bëggam Tuubaa tamit Tuubaa ci boppam ñaan gi Sëriñ Tuubaa ñaan ñu roonu ko tudde làkkub Tuubaa mu tudde ko toog muy Amina Tuubaa waaye tamit nekk diggam ak jumaa ji lu mat a taxaw la jumaa ji ginnaaw bi nga xamante ni garab gi nga xamante ni fi la Sëriñ Tuubaa toogoon muy garabuk bépp bi Sëriñ Tuubaa wër dëkk bi boo paasee déegu mbal ba fii nga xam ne fi la denc Sëriñ Tuubaa tey fi la garabuk bépp gi nekkoon Sëriñ Tuubaa bi muy wër barab bi garab googu la ko yàlla xamale ni ko dëkk bi nga doon wër di Tuubaa dëkk bii la mu tuddee dëkk bi garab gu nekk ci àjjana nga xam ni téeméeri junni at mën nga koy dox keroog garab gi te doo ko génn yàlla xamal ko ne ko fii mooy bërëb bi Sëriñ Tuubaa moo nettali Sëriñ Moodu Xare Ñaŋ Buso ne ko Tuubaa dëkk la boo xamante nii nit yàlla yu bari ñoo ko bëggoon waaye yàlla moo digal suuf si ci nit yàlla yooyu Tuubaa tànn kan moo ko ji dëkk Sëriñ Tuubaa nee na suuf si mooma tànn garab googu ko yàlla xamaloon nag ne ko fii mooy bërëb bi garab googu Maam Ibrahima si tudde na ko doom muy bépp Sëriñ Tuubaa bi mu wuyjee suñ borom ñu denc ko ci barab bi jëmmi barab bi mu tudde ko doom muy rawdatu ñu ko doon wax baraak ñu tabax jumaa ji et bi ñu koy tabax Sëriñ Tuubaa joxe ndigal 1925 la joxe ndigal ca njaareem
daat ni nan ko tabaxal jumaa tekki sax daat ni buñ ko tabaxut da yàlla sàkk na yeneen mbindeef yu koy tabaxal mu santaane murit bu nekk barkeeloo fukki dërëm ak juróom-ñett wala ñaar fukk ak juróom-ñett 1925 1926 ci la soxna jumaa mi nga xamante nii moom la ay sëtam ak njabaru Maam Ibrahima Seye defal fondation di wéyal liggéey ba Maam Ibrahima Seye doon def bi soxna jumaa moomu gënee àdduna ginnaaw ndigalul Sëriñ Tuubaa ca 26 mu tudde ko doom muy turandoowu mag muy doom ju mag turandoom loolu te dafa wax ni ci bëgg gum bëgg Sëriñ Tuubaa li si mënu sa waa doon wax ni li ñu Sëriñ Tuubaa wan tan gis ko moom lañ gën a gëm ci leen koo gisagu dani sama sëriñ ba joxe na ndigalal jumaa ji dana am loolu gëm la wóoru la waaye tamit mu tudde ko jumaa ji booba fàkk dani nan koy wax fàkk bu jumaa ji taxawee ñu koy wax jumaa kon soxna jumaa daan ko wax fàkk bi dañoo fàkkoon jumaa ji rek ñu koy wax fàkk mu ne bu jumaa ji taxawee ñu koy wax jumaa tudde na jumaa jooju doom li wër jumaa jeet di aynu rahmati di teen boobu nga xam te ni moom la si Ibrahima Sarr Njaañ gasaloon Sëriñ Tuubaa ba mu koy wax jazaaka yaa xel Ibrahima mawlaaka xayra jazaa mun a Ibrahima mawlaaka tudde na jumaa aynu jooju doom bi ne tabax jumaa ji tamit ba sooroor bi yëkkatiku wala xubba yi ñu de ko def mu tudde xubba bi doom xubbay jumaa ji xubba tudde na ko doom soorool bi yëkkatiku mu am doom tudde soorool doom waaye yemu ca Sëriñ Moodu Mustafaa bi muy tabax jumaa ji di tax xeer wi ci 4 mars 1932 ñaan ngan fa def ginnaaw bi fi Sëriñ Tuubaa jugee mu joxoon boobu Sëriñ Moodu Mustafaa ak xam gun xamoon ni moo doon wattu bërëb bi ñaan googa Sëriñ Moodu Mustafaa Maam Ibrahima Seye la ko joxoon moo ko def ci biir barab bi loolu tamit Sëriñ Fallu da koo yeesal bi Sëriñ Fallu ñëwee di yeggale jumaa ji soorool bu mag bii ngeen gis bokk ci symbole yi gën a mag ci Tuubaa ñaan nga fa nekk gan fa def laytaay ko Sëriñ Fallu Sëriñ Maam Ibrahima Seye la ko jox mu def ko fa loolu xam na ci histoire bi xañ na duñ koo nettali kon diggam ak jumaa ji loolu la waaye yëmu ci de 1932 4 mars 32 bi ñu tàmbali jumaa ji doom yu amoon yëpp ñu gane woon àdduna ci jumaa ji lañ daan xëy muy Baye Ahmadou ak Baye Aynu ci jumaa ji lañ daan xëy boobu ay tuut tànk lan ba noonu la Sëriñ Moodu Mustafaa wàccee ñoom it ñu ànd ak liggéeyu jumaa ji ku mel ni Baye Aynu ak Baye Ahmadou bokk na ci ñaamati nii Sëriñ Fallu ñoom jumaa ji dañoo laajoon kenn ku nekk am ñoo joxe ba bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la Sëriñ Fallu joxe woon ñuy taxawu ci liggéeyu jumaa ji moom ak njabootam gépp ba bi jumaa ji yeggee ba ni mu tànn ni ko Sëriñ Tuubaa woowee mu wuy ji boromam kon Maam Ibrahima Seye daal bu doon tënk dañuy wax ni léppam Sëriñ Tuubaa la bi Sëriñ Tuubaa wootee mu am xéewal ak wuy ji itinéraire bépp dundam gépp Sëriñ Tuubaa ko doon defal ci di ko digle muy sàmm ci yabal ko Tuubaa yabal ko mu denc ay soxna ba doom yim ci am nga xam ni xañ na buñ ko doon tënk rek doom yi rek day wane lu ni soxna Jóob Njaay moomu moom la am ak ndax njëkk na am doom tudde ko Sëriñ Abdu Xudoos ak soxna Jaara waaye nag ginnaaw booba moom lu mu amaat rek Sëriñ Tuubaa bagage yi Sëriñ Tuubaa ak la ca aju la ko tuddee moo tax mu tudde Amina Touba tudde tamit Inna Ibn Abdullahi bi mu amee soxna Fanjaay it mu am ak moom Ahmadu moo ne taala an sinna am ak moom Aynu Rahmati am ak moom Fulkul Masxuun am ak moom soxna Juma am ak moom Jawartullaaha am ak moom garabu bépp gi nekkoon ci bërëb bi am ak moom rawdatu bi soxna bu sa ndongo mu am ak moom Bayaatu Ridwaan muy bàjjan baya ak moom jaale batu baafale galwaa sax nga xam ni Sëriñ Maam Ibrahima Seye daa dégg ni Sëriñ Tuubaa demoon na fa wala xam na ne demoon na fa mu am ay feex tuddeewu leen baafali ak galwaa am ak ñoom it sooroor am sax ñu am ni am na jënnaatu haadi ak taybatu yooyu yëpp tudde na leen doom am ak moom malaktu bi fadlillaahi ak ay yeneen feex yu tudd midaadi wa aqlaami ak ahbabtu rabbal alamin am na tamit moom jënnaatu haadi ak waaw soxna Jóob Njaay am na moom ak Baay Sooroor nga xam ni
tey jii moo fi nekk di xalifa maam Ibrahima Sëy soxna Jóob Njaay mu am ak moom xat fàkk kabla xat ba safala fa duraloona fu jaayi mu bokk ak waajur ku ni wax bayti gis nga de lépp Sëriñ Tuubaa daal bayti gi Sëriñ Tuubaa nekkoon sax ci Daaru Xuddoos néeg boobu tuddee na ko doom soxna Ngoone Jeng mu am ak moom bàyyi xubba kon daal day wane ni maam Ibrahima Sëy moom dafa jeexoon tàkk ci Sëriñ Tuubaa loolu tamit jeex googu mooy wéy di wéy ba njabootam jug ngir dundalaat nekkin googu maam Ibrahima Sëy nekkaloon def fondation loo xam naa si Moustapha dana ci ñëw ngir gën a jëmmalaat liggéey boobu di ñaan yàlla suñu borom mu yeggale liggéey maam Ibrahima Sëy woo jaar ko ci ak njabootam waaye jaar ko ci Cheikh Mamadou Fadal mi nga xamante nii Cheikh Mamadou Mourtada ak Cheikh Mamadou Yadaale ak Cheikh Mamadou Fadi mi nga xamante nii ñoom it yàlla xéewale na ne maam Ibrahima Sëy ak soxna maam Awa nga xam ne yàlla daa def mu teel a làqu yàlla def na liggéey boobu mu doon liggéey yàlla def ko ak xéewal ak njaboot ci biir kër Serigne Touba ndax nag bu ñëpp maasee bokk Serigne Touba tamit yàlla may la maam yoo xamante ni daa ràññeeku ci liggéey Serigne Touba noonu loola gëneen xéewal la goo xamante ni ñi ngi ñaan yàlla yàggal fi suñu kilifa yooyu. jërëjëf suñu xat fàkka yaakaar naa loolu leeral nañ comme noonu nga ko waxee rek ci ñu ngi koy fàttali léegi soxna maam Faati soxna Cheikh Mamadou Mourtada soxna maam Faati Cheikh Mamadou Yadaali ak soxna maam Hawa xam naa loolu sëñ Moussa tax sa danañ ci gën a dikkal waaye ma njëkkanteeg temps bi rek ndax daa mel ni waxtu wi xoj nañu bu fekkee ne si nii ginnaaw bi relation yi xaj na ci ñu xajal ko ci bu xajul ma jox suñu Moussa direct léegi damay jox suñu Ahmadou rek li muy dikkal yaakaar naa ne du kii du yàgg activité économique yi nga xam ne suñu Ibrahima Sëy doon la ko def moom la ñuy dikkal ndax ku tudd murit tudd liggéey te sëñ Touba waxoon na borom daaru ne ko bay moom ne ko wa fi sharhi ruuxu xalqi in kunta xaaqilan wa fi himaadu diini lil xorri wal xabdi kon sëñ Touba bay liggéey yëpp am na solo waaye bay la ëppoon lu mu naan dénk ay muritam lan la sëñ Ibrahima Sëy def ci wàllu googu rek su ko defee ginnaaw bi ma jox Cheikh Mamadou Moustapha. waaw Cheikh Mamadou Fadel ba sëñ xat fàkka li nga wax leer na naññi wax dëgg yàlla yal na yàlla fay maam Ibrahima Sëy bi nga xam ne ñëw na ba sañc Touba jaar ci ay bërëb jaar na Daaru Minam jaar na fii ci wetu kër soxna benn gàbbu ñuy wax ci nekk na ci wetu kër sëñ Massamba timitam waaye ba mu jógee foofu nag dalam bi nga xam ne mooy dalam bu mujj muy mbal foofu bi mu ñëwee fi la tàmbalee di def yenn liggéey yooyu nag mooy liggéey yi nga xam ne baaxoo nañ koo xam ci yoon wi muy mbay mam daan def nag mooy maraîchage la daan def muy mbayum dër moomu fii ci mbal ñu koy wax ci yéen yaatu woon na lool ba nga xam ne ay sayaan tamit amoon na fi sayaan yooyu ci la daan jël di arrosé kon ay légumes yu bari daan na ko def foofu waaye wax nañ ne ñam bi bari woon na ca lool ba tax na ci jamono yi sëñ Mouhamadou Moustapha tool boobu mu yoroon nga xam ne dafa sëñ Modou Moussa xilaafaam dafa tolloog ñaari crise muy crise 1929 30 ak crise avant guerre mondiale deuxième guerre mondiale yooyu yëpp sëñ Modou Moustapha nekk koo xam ne xilaafaam yëpp ci loolu la ko def waaye itam taw ci taalibe yi taxaw ci yoon wi taxawaay boo xamee ne dara jéngut lépp jub liggéey bi mat sëkk kon liggéey boobee maam Ibrahima Sëy daan na jël ca la nga xam ne daan na ñor ci tool bi daan koy yóbbul sëñ Modou Moustapha kon activité ak économique bi nga xam ne moom la amoon ci Touba moom la ñuy wax maraîchage kon maam Ibrahima Sëy daan na bay mbayum dër lu bari daan ca génne waaye itam daan na wax ne sama tool bi bu ko kenn ñàkk daawu ko ñàkk da daan wax naan sama tool bi dama bëgg képp ku ñëw Touba boo dikkee dagg ci mu nekk sa barkeelu kon loolu amoon na yéene bu mel noonu kon toolam daawu ko tere ku ma sa ñëw da nga ci daan jëfandiku kon maam Ibrahima Sëy loolu la nga xam ne moom la doon def ci Touba
waaye nag di leen ziyaare bu baax di wax ne rek kenn ci góor yàlla yi moom lañ doon waxtaane ndax itam loolee nga xam ne moom la ko sëñ bi jagleeloon muy sàmm ga wax nañu ne am na sax ci mag ñi ñu daan wax dem ci sëñ bi ne ko sëñ bi dañoo bëggoon di awante ak Ibrahima Seye mii ci liggéey bii sëñ bi ne leen déedéet kii li ma ko jox ak jagle la kon loolu lu rëy la daan ne nag kenn ku nekk ci yéen am na sag jagle loolu la sëñ bi daan tontu kon kooku mooy maam Ibrahima Seye di ziyaare bu baax njabootu Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké Fadal gi nga xam ne ñoo taxaw liggéey bi ak njabootu Cheikh Mouhamadou Yedali njabootu soxna maam Faati Mbacké ba gën koo yaatal ba nga xam ne wax dëgg yàlla ñu bari ñi ngi ci yëngu ngir mu nekk loo xam ne lii dafa nekk benn tomb ngir feeñal maam Ibrahima Seye ndax maam Ibrahima Seye dafa nekk koo xam ne jamono moo laaj ñun ñi xam ko ndax fu ne ñu ngi koy laaj naan Ibrahima Seye ana njabootam histoire am ñu ngi koy laaj ci télé yi ñu ngi koy laaj ci rajo yi kon lii benn tomb la wala jéego la ngir ñu feeñal maam Ibrahima Seye te jéego boobu kan moo ko teg mooy soxna Juma Seye moo ko tàmbali woon ay sëtam di ko eggale kon sëtam yooyu yàlla na leen fi yàlla bàyyi guddal seen fan ba yaatal gi ñu ko gi nga xam ne moom lañ am yéene yaatal ko ci yàlla fekk si leen ca loola asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf suñu Ahmadou kaddu yi am na solo lool xam naa ni damay jàll ci suñu Moustapha rek xëy na balaa boobu rek di sant bu baax sëñ Xarfaak ak suñu Ahmadou ci gëstu yi nga xam ne def nañ ko ba mën a waxtaanee sëñ Ibrahima Seye kon it ñu leen di xamal yi ne ci dogalu yàlla bu ko suñu borom bëggee maam mbokk yi ñoom ñi ngi waajal bind ci moom loo xam ne jàpp naa ne bu noppee dina am njariñ lool maa ngi profité ci loolu sax di sant suñu maam Malaktu suñu maam Mala ndax gëstu yi nii sonn na ci lool ci gëstu yi ak yaa may daaru moom maam Ahmadou moom it sonn na lool ci gëstu yi nii dimbal nañu ci bu baax a baax kon ñi ngi sant bu baax di leen di ñaan suñu borom di leen xamal ni rek xëy na bu ko yàlla dogalee rek balaa yàgg di ngeen mën a am ab bind boo xam ne da ngeen ko mën a jàng ab téere ci dundug suñu Ibrahima Seye bu soobee yàlla kon dama jox ci suñu Moustapha rek mu dikk ci li war a bis bi ak soxna Juma bismillah. rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci sa tur ak sa sant di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mountakha Mbacké mi fi nekkal Cheikhul Khadim ñu maase ñaanal ko suñu borom yàggal ko te wéral ko ba yéene yim am liggéeyal ko Cheikhul Khadim lépp suñu borom defal ko nam ko bëggee mu ànd ak kattan ak wér ak mucc ak mbooleem njabootu Cheikhul Khadim di jël nuyoo yooyu itam di koy teg ci turu Serigne Aboul Baraka moom Cheikh Mahamadul Fadil ak mbooleem njabootu Serigne Fadilu jël sunu kàddu itam di ziyaara Cheikh Mahamadul Mourtada mi nga xam ne mooy kilifa kër gi te sunu borom dogal ko te sëñ Ibrahima Seye mii ñu doon waxtaane mu bokk ci njaboot googu ak Cheikh Mahamadul Yaddaari moom Cheikh Mahamadul Fadil ak soxna maam Faati moom Cheikh Mahamadul Fadal tey ñaanal itam soxna maam Awa moom Cheikh Mahamadul Fadal ma nga xam ne moo jiitu suñu borom yokk ay leeram te yeesal yërmande ci moom ak mbooleem ñi mu ko bakkal ci barke Cheikh Mahamadul Fadal di nuyu ci turu sunu kilifa itam Cheikh Mahamadul Moustapha moom Cheikh Mahamadul Mourtada mi nga xam ne moo jiite sëti soxna jumaa yi ak Serigne Bamba Ndiaye mi nga xam ne itam ci la bokk di doomu soxna maam Faati ak Cheikh Mahamadul Fadel moom Cheikh Mahamadul Yeddaali ci jigéen ñi itam soxna maam Juma mi nga xam ne mooy doomu Cheikh Mahamadul Mourtada ak ci turu soxna Asugawaan Ndiaye mi doomu soxna maam Faati ak soxna maam Bar mi doomi Cheikh Mahamadul Yeddaali ak mbooleem njaboot gépp ndax li yàlla dogal ni Serigne Touba baaxe dafa baaxle léppam baax da cee wàll taalibeem ba Serigne Ibrahima Seye kon Serigne Ibrahima Seye cant googu ñu koy sant ngir bunt bi mu ñu may ci
Cheikhul Khadim loolu dañ koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal ak mboolem njabootam ci boppu njaboot googu tey jii ñii fi nekk di sëriñ Soror Sëy mi nga xam ne mooy caat ci sëñ Ibrahima Sëy ak magam sëriñ soxna Malaktu Fadlillahi ñi nga xam ne ñoo fi des ñi ngi ñaan suñu borom yàggal leen te wéral leen te bàyyi leen ci sunu kanam ñu yàgg ñoo jiite di nuyu mboolem sëti soxna jumaa yi ak fuñ ko sëtoo suñ nee sëti soxna jumaa yi itam mboolem njaboot gu sëñ Ibrahima Sëy jaboote loolu yaa ngi ci biir mboolem ku sëñ Ibrahima Sëy jur sa waajur itam yaa ngi ci biir ndax ñun ñoo ko bokk kon ñu ngi nuyu di ziyaare ñëpp ak mboolem taalibe yi nga xam ne dañoo aju ci kër gi te soxna jumaa ñoru leen lool ñooñu dañ ci jiital soxna Khady Diouf mi nga xam ne ñoo bàyyi ko Dakar te ñu bokk kook ñoom ak soxna Mariétu Anne ak ña fa nekk ñëpp suñ limee dañuy bàyyi moo tax waaye suñ tuddee ña ca bopp ba rek dinañ tuddaale ñëpp di wax kii nga xam ne moo ñu fi dajale tey mënuñu ko tudd te tudduñu ay waajuram di sëñ Ibrahima Sëy mi nga xam ne moo gàddaay yoon bàyyi léppam ñëw fekk si Cheikhul Khadim ba lii lu rëy lii nga xam ne gànjar la goo xam ne ba keroog adduna di tukki képp ku ko def itam da nga ko roy ci sëñ Ibrahima Sëy kon loola sëñ Xat Fakka leeral na ko ci ay waxam wax ne sëriñ Mbàkke Madina am na taalibeem boo xam ne daa tuddee jàkka yi Daaru Xuddoos ci doomam bi mu ko tuddee ba ñëw mu ne ko xanaa da ngay roy sëñ Ibrahima Sëy kon soxna jumaa suñ ko tuddee jumaay Tuubaa ji daaw ma waxoon ne ñun de ñàkkuñu soxna jumaa ndax saa buñ jàkkaarloog jumaa ji ñi ngi gis jëmmi soxna jumaa kon liggéey boobu nga xam ne dafa fonkoon lool turandoowam ba tax bi mu fiy nekk mu daan jël ay jumtukaay di yóbbu ci jumaa ji loola moo tax ñu xalaat gannaawam liggéey gënu koo màgg liggéey gënu koo mën a rëy ngir jël sunu àq ji nga xam ne moom lañu am ci seen diggante muy alal ju néew mu bari ñu dajale ko xool la nga xam ne mooy la jumaa ja soxla ci xeeti loo xam ne ay détergent la ak i bale ak loo xam ne waa jumaa ja dañ koy jëfandikoo ci weeru ramadan bii ñu ne di ci def ay dogu kon loola war nañoo jël lu toll noona yóbbul ko waa jumaa ji nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk jumaa ji muy daayira Xidmatul Xadim soxna jumaa doonoon koo xam ne muxaddimatul xidma kon soxna jumaa doonoon koo xam ne ci njabootu sëñ Ibrahima Sëy la bokkoon sëñ Ibrahima Sëy jëloon ko jébbal ko Cheikh Mouhamadul Fadal mook magam ji nga xam ne ñoo bokk waajur wu jigéen di sëñ Aynu Rahmati Sëy mu liggéey fa ba am ngërëmu Cheikh Mouhamadul Fadal kon loolu luñ ciy sant rek moom lañ koy sante di ñaan suñu borom yeesal yërmande ci ñoom ñooñu ñëpp ci barkeb Sëriñ Fallilu li nga wax rek mooy soxna Juma wax ci dana njabootu sëñ Ibrahima Sëy rek lay wax ndax wax ci suñ leen xamee rek dañuy xam jëmmi sëñ Ibrahima Sëy ndax jëmmam lañ taxawe woon ci yar ay teggin ak taalibe mu doonoon ko fonk kilifa doonoon koo xam ne asgor la woon te mus sa dem fenn di jàmbat léppam mu jox ko Cheikh Mouhamadou Fadal doon koo xam ne dafa gore woon lool néewaana at yi mu am nit toll noona ba noppi te musoo ko yërëm ci jëfandiku ci dend ak moom sax ci wàllu mag ndax am na sëtam bu ko wax ne li ko gën a yéem ci soxna Juma dem na ba am juróom-ñeent fukki at yu teg waaye keroog nga koy gën a bëgg a jege kon loolu liggéey bu mu liggéeyal Cheikh Mouhamadou Fadal mu feeñ ci jëmmam la ba tax na diir muy nekk ci kër Serigne Fallilou dafa taxoo woon ak njaboot goo xam ne njabootu Sëñ Tuubaa lañ di ay soxna yoo xam ne ñoom la daan àndal ña ci jiitu mooy soxna Astou Gueye Ndiouga nga xam ne ci dongay sëñ bi la bokkoon teg ca soxna Khady Gueye mi nga xam ne moom la sëriñ Baara Jenn yoroon teg ca soxna Absatou Dieng mi nga xam ne sëñ Aliou Fall Mbawar moo ko yoroon ak ku ñu wax soxna Sall
ak soxna jaali batu mi nga xam ne mooy jaali batul maraaxib nga xam ne bi muy ñëw ci kër sëriñ Fallilu sëñ Ibrahima Seye da koo jël jébbal soxna Juma loola amaat lu ci yéeme ndax seen ñaari barab yi ñoo dend nañ dende woon bokk adduna di liggéey Serigne Touba noonu la seen barab yi dende kon barabu soxna Juma dafa nekk nii barabu soxna jaali batu nekk nii koy ñu ngi ciy sant Cheikh Mamadou Fadal mi def moo loolu ak sëñ Ibrahima Seye mu doonoon nit koo xam ne itam ku fonkoon liggéey la doon koo xam ne ku bëgg Serigne Touba la daayira soxna May bi nga xam ne mooy daayiratu Daaru Wahab ñu ko tudde daayira laylatul xadr ba ni mu wàccee daan na ko laajte di koy jébbal soxna May gannaaw soxna May itam da ko daan jébbal soxna Bali ba bu mujj bii rek soxna Assu moom soxna Bali jox na ko te loolu mi ngi wéy ba tey kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne nii lii rek ab tàmbali la boo xam ne dañ ko fas yéene tàmbali ngir liggéeyal ko Serigne Touba ci jumaay Touba yi nga xam ne moom la ko tuddee ndax sëñ Abdou Lahad Bousso wax na ko daaw wax ne nit koo xam ne day nuyu si bàjjanam moo waral lii kon soxna Juma lépp luñ ko defal ci jumaa ji fayuñu ko borom xanaa ñaan ci barkeb Serigne Fallilou rek mu yàggal ñu fi ñun ñëpp ba yéene yi mu amoon ngir liggéeyale ko Serigne Touba ci jumaa ji suñu borom yeggaleel ñu ko ci barke Cheikh Mouhamadou Fadal ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant ak ñaan suñu kilifa yi nga xam ne ñoom lañu fi bàyyi ñu gën fee yàgg gën a wér ñu ànd ko ñoom ci barke Serigne Fall ñi ngi sant itam mbokk yëpp fépp foo xam ne sëtu na ci sëñ Ibrahima Seye wala nga doon ci doom wala nga doon ci wëllëre wala nga doon ci soppe ñi ngi lay sant ñi ngi lay gërëm ñi ngi lay ñaanal suñu borom yàggal leen fi te wéral leen te yéene yi ñu am yëpp suñu borom yeggaleel leen ko képp ku ci jëf itam ñi ngi ñaan suñu borom defal la ko tawféex adduna ak alaxira ñi ngi jéggalu ci kaddu yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi